gis naa ne ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon bëgg di wax dëgg parce que wax dëgg bokkul ak far Pastef waaye la Mbàkke si la waxoon rek moom moo ci nekk mooy réew mi fu mu toll nii képp ku wax dëgg ñu ne la Pastef nga faral waaye dama gis ne képp ku fa nekkoon bëgg wax dëgg boo xoolee jóge nga fa wala boog cër ba nga fa amoon wala boog doole ba nga fa amoon donc amatoo ko fa bu dee am na kenn ku fa am rek mooy Serigne Saliou Guèye ndax ku nekk xam na ne Ahmed Aïdara bi muy jógee seen TV condition yi mu fa jóge woon bokk na ci taxawaay bi mu amoon ci wàllu politique boo xam ne bii da doon jàmmarloo ak Macky Sall ba tax daal man taxawaayam wax dëgg yàlla des naa ko comprendre des na maa leer ku ci am nag ay leeral na ma ko leeral lan moo tax gars yi nga xam ne demoon nañu wuti parrainage sonn na ci daj liñ ci daj yëpp ñoom ñu ne dañ koy topp jusqu'au bout pare pour def ay recours ak yooyu moom mu ne wax ci parrainage te ci saa si mu génn xam le ne xamal ay militants am ne leen nañu muñ